lam yakmil Mustafa Muhammadi siran wa jalan fil baraya samadi lam yakmil Mustafa Muhammadi siran wa jalan fil baraya samadi madalana al-islam wal mutamaha wa bin nasihati li kulli samaha allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waktub lahu alayhi salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin a'udhu billah bismillah inna waliyallah. maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa al Bachir xalif général kulli murid di ko ñaanal yàlla yàggal fi taxawaayam may ko wér-gu-yaram ba mu mën a gën a wéyal liggéey bi di ziar tamit sëñ Saliou Touré mi nga xam ni moo fi taxaw Sëñ Tuubaa fii ci Thiès di ko ziar bu wér a wér di delluwaat ziar bi tamit suñu jëwriñ Sëñ Saliou Fall ak sëñ Baara mi fi jóge léegi ak suñu ki nga xam ni mooy suñu ndeyi daara ñu soxna Ami Mar di ko ñaanal itam yàlla taxaw yàggal fi taxawaayam. waaw ñu amoon yéene tey waxtaane ay thème maanaam thème bu ci mel ni jawaab soxna Penda Diop. thème mi nag ñi nga xam ni ñoo ko war a waxtaanee dina féete ci sama wet soxna Kumba nga xam ne war a waxtaanee jawaabu soxna Penda Diop. soxna Kumba moom dinañu waxtaanal ci jawaabu soxna Penda Diop ak soxna Awa mi sama wet. xam naa damay jox kàddu gi soxna Kumba mu commencé ñu ci jawaabu soxna Penda Diop bi. soxna Kumba kàddu gaa ngi bismillah. asalaamaaleykum ñoo ngi ziar di leen nuyu bu baax a baax tey jii nag dañ fi ñëwoon ngir waxtaanal leen jawaabu soxna Penda Diop mi nga xamante ne ab ndénkaane la woon Sëñ Tuubaa joxoon tantam suñuy naan soxna Penda Diop. qaala taalibullaahi war rasuulu aqrabi minhuma الرضا والقبول يوصي مريدته زوجة عمه Penda Diop غفر الله لنا ولها كل ذنب وهو. Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne yaakaaru ku dul suñu boroom subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gërëm ak nangu mooy dénk muritam bu jigéen ba di soxna Baay Taxam yal nañu yàlla jéggal te jéggal ko faral ñu te faral ko bépp bàkkaar ak bépp tilim tilim alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wa jahri fa yaghfira laki. yow soxna Penda Diop maa ngi lay dénk na ngay muñ waaye na ngay ragal sa boroom ci lu nëbbu ak lu feeñ maanaam boo wéetee ak boo nekkee ci biti soo ko defee suñu boroom dina la jéggal. duumi alal tawbati bijtihaadi wala tasili rashadi listiwaaya rashadi. mu ne yow soxna Penda Diop na nga saxal tuub te tuub bi na ànd ak farlu waaye bul yokk mukk lu dul dangaa jëm ci sa borom. duumi alal xusuli wata satturi wata xisi sawtaki dahran suktari tukkari. yow soxna Penda Diop na ngay saxoo nëbbu ak suturlu waaye na ngay saxoo suufee sa baax soo ko defee diirub jamono kuñ santeef ngam. laa tanziru xamaa dumti xayyata ilaa ayri lazi taxliluhu xadin jalaa. yow soxna Penda bul xool mukk fi ak yaa ngi dundu lu dul la nga xamante ne kat feeñ na ci yow. wajtani bi xiyaabata wa takabbura wa asbiti sukuuta wa tasabbura. mu ne maa ngi lay dénk
na nga wattandikulu ab jëw ak rëy rëylu te ngay saxoo noppi ak muñ muñlu wattani bi kasiba wa riyaa wal ujba wa sama xatam wal bangdaa ko yow soxna Penda Diop maa ngi lay wattandikuloo ak fen ak ngistal akub ndaw jëf ak neggital akum mbañeel wa asbiti bi sidqi maha ikhlaasi wa nusxa tasfari bil ikhtisaasi yow soxna Penda maa ngi lay dénk nga saxoo ci dëgg ànd ak sellal ak laabir boo ko defee des na la sant des na la jox cër akub njëngtal waaye li ma lay dénk mooy na nga déglu lu baax soxna Penda ndax Mawlaana Cheikhul Xadim ma nga naan wala taxumi taatallaahi bila taati zawjiki taxiyi zilala soxna Penda bul topp mukk yàlla mukk lu dul dangaa topp sa borom kër ndax Sëriñ Tuubaa ma nga naan wa ta'lami anna jihaada niswatin fi ta'ati azwaaji duura misyatin na nga xam ne naka jihaatu jigéen moo ngi ci topp borom këram ci lu dul werante ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko soxna yi laajee lu tax saxaaba yi suñu teewee ci xare dem aljana suñu jihaat ana mooy lan Sëriñ Tuubaa ne sa jihaat yow soxna si mooy topp bi ngay topp sa borom kër fa xaysuma zawjun radi an zawjati radiya anha rabbuna bi di matti waaye Sëriñ Tuubaa yamu ca nee na sa borom kër saa yu la gërëmee sa borom gërëm la ci xéewalam nga amma iza lam yarda anha abada fa laysa yarda llaaha anha sarraha bu fekkee sa jëkkër gërëmu la faw yàlla yëpp du la gërëm wal ta'lami bi attakul lama sadar li ayri wajhi zil jalali fa hadar fa'lami annahu la yanju ahadun min azabillahi hatta yatruka arba'ata ashya'a bi si njëkk mooy Sëriñ Tuubaa nee na kenn mënta mucc si mbugalub suñu boroom lu dul dangaa topp ñeenti mooy alkasi bu muy fen wal kaburi ab rëy wal buxla ab nay wasu ak zanni ak ñaaw njoor. pour ñu gën a wéyal mbir mi dañuy jàll ci soxna Awa moom mi nga xam ne moom moo ñu wala leeral maanaa bi soxna Kumba doon wax sànq léegi soxna Awa kàddu gaa ngi noonu bismillah. a'uudu billahi samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi alladi hadaana li haazaa wa maa kunna linahtadiya lawlaa an hadaana allah wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin alladi lam yulad misluhu wa lam yuxlaq misluhu fi lmaadi walxaali wal istiqbaal. assalaamu aleykum, ñu ngi nuyu ñëpp ci ku nekk ci turam ak ci santam. ginnaaw ba ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant mboolem ku fi teew di ñaanal si Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak Sëñ Saaliw mi nga xam ne moom moo représenté fii nii Thiès ñoo ngi koy ñaanal bàyyi ko fi ba ci kanam. tey nag point yi ñu doon waxtaane mu nekk ñaari point almaratu fil ayaamil jaahiliya mu nekk jigéen bi nga xam ne avant islam bi ñëw ni ñu ko considéré woon. ñu sant yàlla ndax yàlla mu ngi naan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. bañ juddoo ba tey kenn mënu fee toog di wàññi yàlla xéewal yi mu la may moo tax mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, même boo leen toogee di ko jéem a wàññi sax doo leen ko mën. te yàlla mu ngi naan
wa in shakartum la azidannakum. fii nii boo xoolee Sénégal bu fekkoon damaa ñëw ñaan si soxna Ami dara mu may ma ñaanaat ko mu may ma danaan kii dafa ñàkk xel mais yàlla nag mooy ki nga xam ne moo ne wa in shakartum la azidannakum. boo leen ma santee ma dolli leen. point yi ñu war a aborder tey mu nekk almaratu fil ayaamil jaahiliya. jigéen avant islam bi ñëw. jigéen dafa nekkoon koo xam ne dañ ko considéré woon comme un objet. booy xool inde yi sax dañ naan almaratu laysat naha la xaqu an taisha baada mawti zawjiha. boo xoolee inde yi boo nekkaan jigéen nga am borom kër sa borom kër bu faatoo dañ naan la yow da ngay topp sa borom kër soit dañ lay rey gas la suul la wala ñu taal la. mën nañoo joxe exemple Omar ibnul Xataab koo xam ne saxaabi la woon bu jàmbaare macha allah. avant moo dugg ci l'islam dafa amoon doom bu jigéen bu njëkk arab yi ku amoon doom bu jigéen loolu naqar la woon ndax ku amaan doom dangay dem ci pénc mi war ko faa annoncé. léegi loolu nag naqar la woon ba tax na jigéen dañ koo dévaloriser woon kenn jox ko woon valeur am. Omar ibnul Xataab ba ko soxnaam mayee doom bu jigéen mu xam ne loolu gàcce la ci moom ndax yéefar yi bu daan am doom bu jigéen rek loolu gàcce la nekk ci yow. mu dem mook doom bu jigéen bi ñu ànd ba benn place muy gas di gas doom ak cofeel gi mu am ci moom mu jàpp ko di ko faxasal poussière bi ndekete yoo doomam la bëggoon suruxal ci kàmb boobu noonu. léegi ba kii bi ba suuf si di takk ci yére papaam mu jàpp ko di ko faxsal jékki-jékki rek papaam tay lu ko jël dàll bi dugal ko ci tax mu ne yatawaara min al qawmi min suu'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turaab. ñoom dañ ko daan jël bëgg a jël doom bu jigéen bi rey ko wala ñu jël ko gas ko suuf ko ndax loolu noonu kii la daa nekk ci ñoom ñaawteef ak naqar ba yàlla tax wàccee ci alquran ne wa idal mawudatu su'ilat bi ayyi dambin qutilat. ci la laaj yonent bi ne ko doom yi ñuy rey fan lañ ko teg te bu yowmal xiyaamee képp koo xam ne reyoon nga sa doom te tuuboo ko bu yowmal xiyaamee dina la laaj lu tax nga reyoon sa doom jooju. yàlla bëgg nag valoriser jigéen jox jigéen place am li nga xam ne moom la yelloo. bu njëkk jigéen bu daan def sufuur mooy li nga xam ne comme niñ koy waxee nii def tokk tay baas def sa crop top ak ay tubay yooyu noonu bu daan def sufuur dañ daan wax kii nii mooy jaam ak gor lañ leen daan xàmmewee. ki nga xam ne moom moo sol lu yiw moom mooy gor bi ki nga xam ne nag moom comme ça du muur bopp bi genre yooyu noonu moom mooy jaam bi. moo tax bu njëkk avant islam jigéen daanoo woon génn sa kër ba duggaat bu fekkee solo loo xam ne dafa yiw doo génn sa kër ba duggaat lu dul ne dañ laa violé. loolu la ñu daan xàmmee jaam ak gor gi moo tax suñu yaay Xadija ñu ko daan woowee ab taahira ndax mosut a def bopp neen génn ci biti. yàlla bëgg valoriser jigéen ne xurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum wa ammatukum. yemul foofu nekk wa xaalaatukum wa banaatul axi wa banaatul uxti wa ummahatukum allaati ardaanakum wa axawaatukum min ardaa. bu njëkk avant islam di ñëw jigéen mën na jur doom bu amee jëkkëram bu gaañoo doom boobu mën na doon yaayam mu danaan tëdd ak yaayam di def lu nekk ak yaayam ba islam ñëwee nag ci la xaraamal loolu moo tax mu ne xurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawaatukum wa ammatukum. avant islam bi ñëw jigéen amul woon place ci société bi islam moom moo ko jox gëddam teg ko place am moo tax ñu ne waraa kulli azimin azima. ñu ne bépp foo gis góor boo xam ne rek muy góorgóorlu ci jaamu yàlla di def lépp loo xam ne rek dafa war a def société bi jigéen moo nekk ci ginnaawam. point 2 bi nag ñu bëgg ñëw ci jawaabu soxna Penda Diop. jawaabu soxna Penda Diop nekkoon yóbbal boo xam ne Sëñ Tuubaa moom moo ko joxoon tàntaam. ñoom nag ñoom mag ñi muy Sëñ Tuubaa di bépp di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bépp saxaaba boo xam ne saxaabatul kiraam nga rek daan jihaad ci yoonu yàlla bi ñoom seen kàddu yi dafay nekk ay kàddu shaamila maanaam seen kàddu yi day matale
day nekk kàddu yoo xam ne day matale ba tax na bu ñu jëlee benn affaire indi ko benn jigéen ci seen temps boobu noonu day impacté ci jigéen ñi def ñëpp. moo tax ñu ne alayka bi sabri wa taqwa fi sirri wal jahri. Sëñ Tuubaa mu ngi dénk soxna Penda Diop ki nga xam ne mooy muridatahu taalibeem bi mu koy dénk kàddu yi ne ko alayki bi sabri wa taqwa fi sirri wal jahri. na nga sàllool muñ wa taqwa ak ragal yàlla. kenn ku nekk xam nga ni jigéen bi nga xam ne moom mooy nekk ci néegu sëy bu muñul du yàgg fi mu toog ndax chaque jour mën na gis ay wujjam wala ay leneen ak leneen di ko gaaruwaale. moo tax ñu ne boo tolloo ci yenn moment yi doo sëyati ngir sa bopp dangay sëyal ngir say doom. mu ne wa taqwa fi sirri wal jahri fa yaghfira laki nga ànd ak ragal yàlla gu mat sëkk ndax ragal yàlla moom mooy base lu nekk. boo amee borom kër te ragaloo yàlla sa borom kër tamit ragalul yàlla sa njaboot du barkeel. ak fi sirri wal jahri fa yaghfira laki ak sa borom kër bul nekk nit koo xam ne boo loo sekk ak sa borom kër bëgg kaa génn di ko dévoiler ci biti ba ñëpp di ko xam léegi loo sekk ak sa borom kër na yem ci yow. deuxième bi mu nekk duumi ala tawbati bi ijtihaadi wala tamili li siwa rashadi. duumi na nga sax ci tuub bi ijtihaadi te ànd ak góorgóor ñëw ba mu gaañu bu gaañu moo ñu teg ko sa kanam jox la paaka ne la dagg ci kenn ko nangu. wa takabbura ak réy bu fekkee góor sax mën nañoo comprendre mën na réy bu jaay taal genre yooyu noonu mais jigéen maanaam place am ci diine dafa spécifique boobu dafa nekk loo xam ne dafa war a nëbbu. wa asbiti sukuuta wa tasabbura te nga saxal li nga xam ne moom mooy noppi wa tasabbura ak muñ. bu ñu waxee wa asbiti sukuuta nag mooy nga saxal li nga xam ne moom mooy noppi. jigéen ñi léegi boo rombee ci buntu kër sax di nga dégg ñu yuuxu te jigéen ba tey baatam awra la ndax mu ngi naan almar'atu kulluhaa awra maa adaa wajhahaa wa kaffayhaa. Sëñ Tuubaa nag di ñu dénk li nga xam ne moom mooy 7 jikko yooyu nga xam ne jigéen war koo sàlloo mu nekk al xiibatu jëw wa takabbura ak réeréeru wal kadiba ak fen wal riyaa ak ngistal wal ujubata ak déggital ak wal ujubata ak naw jëf wal sumaata ak déggital wal baxdaa ak mer. mu ne ko comme ça ñu ne kan moo tabax jàkka ji yow kese ngay wër naan maa ko tabax loolu ngistal la yoon bi nga ci waroon am li la ci yàlla waroon fay jàppale du la ko jaxat di amatoo. ndax am na benn histoire bu ma déggoon nee nañ ku góor gi daal du julli seen kër mais benn daayira moo am mu dem ci daayira ba toog di julli ba ñëpp naan waa kii gëm na yàlla de macha allah di julli rek mu tourné ne leen pourtant chaque jour de dama ciy boole ay woor loolu noonu jàpp leen ne ngistal la ndax yoon bi mu ci daan am ba tey amatu ko ci bu fekkoon noppi na rek loolu yàlla dina ko fay mais li mu ci boole ne pourtant dama ciy boole woor chaque jour rek loolu noonu moom moo ko yaakaar ba yoon bi mu ci waroon am amatu ko ci moo tax yàlla naan fi ñuy waxee wal bardaa bul mere sa morom te defu la dara jamono ji dangay àndal sa xarit nekkul ci dëgg nga wax ko dëgg jooju mu mere la yàlla ngi naan ci Alxuraan yaa ayyuhal lazina aamanu ijtanibu kathiran mina zanni inna ba'da zanni ism wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan fi mu waxee wala yaghtab ba'dukum ba'dan bu leen merante jàppal ne ñaari jullit bu ñu merantee ba mu ëpp ñetti fan ku ci njëkk a dee rek safara nga jëm wala yasubillah yàlla nañ ci yàlla mos ci loolu noonu. xam ne ku jaar ci loxoom di nga set ba mën a setale jigéen loolu mooy étiquette am ñu waxaat ne wala taruumi taa'ata llaahi bilaa taa'ati zawjik ñuy jigéen nag benn jihaad rek la am ci addunaam jigéen ñaari étape la am imma avant moo dugg sëy ak ba mu duggee ci sëy ñaari étape yooyu rek la am moo tax mu ne wala taruumi taa'ata llaahi bilaa taa'ati zawjik bul topp ndigal bi yàlla loolu dangaa topp sa borom loolu nag dafa am benn objectif mu nekk ak taqi yi góor bi nga xam ne nag dafa gëm yàlla moo tax ñu ne en islam dañuy tànnante ku góor bi day tànn ko jigéen ku jigéen bi tamit day tànn ko góor bi ndax tànnante bu amul rek bu fekkee yow dangaa yoroo ci kër diine tànnoo jëkkër boo xam ne nitu diine la
jàppal ne loo sëy tôt ou tard dalay changé ndax bu fekkoon ibaadu nga ngay muuru jàng alxuraan moo ko macha allah booy ñëwee sëy si dootoo xool te alxuraan bu fekkee ci ay bëgg-bëggam te kenn ku nekk xam na fii lan may amoo nit moom boo bëggee daa mel da ngay aveugle ndax boo sëyee moom ci ay bànnee xam rek ngay nekk dangay dem ba bàyyi li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla moo tax yàlla ne moo tax Sëñ Tuubaa muy dénk soxna Penda Diop mu ne ko wala tarumi taatillaahi bi laa taati zawji ak taqi mooy ki nga xam ne dafa gëm yàlla bul topp sa borom lu dul ne dangaa topp sa borom kër ki nga xam ne nag dafa gëm yàlla moo tax fi mu waxee ne jigéen wéeruwaayam fi mu waxee ci alquran mawadda ak rahma ak li taskunu ilayha yàlla leen dafa bind jigéen pour mu nekk weeruwaayu góor mu ngi naan wara ak kulli azimin azima fii góor boo gis mu taxawal ay entreprise yu mag wala mu tijji ay daara yu mag jàppal ni jigéen moo nekk ci wet bi di ko jàppale même bu fekkee sax du jabaram jàppal ni jigéen moo fa nekk di ko xelal loolu rek di firndeel ni yàlla dafa jox jigéen benn gëdd boo xam ne léegi jigéen ñi sax xamatuñ ko ndax jigéen ñi léegi ñoo ngi delloo seen bopp ci ayaamu jaahiliya mu ngi mel ni rek kii jigéen avant l'islam ni ñu ko considéré woon jigéen ñi léegi dañuy sol crop top teg ci ay bëri comme ça di def ay topp tay waat naan damay jongo man genre yooyu noonu jàppal ne loolu boo xëy def yaa ngi delloo sa bopp ci ayaamu jaahiliya fi la yàlla jëlee woon ndax jigéen bu njëkk bu mu daan def suuf comme ni ma ko waxee sànq rek dañ ne la xamee kii mooy góor bi kii mooy jaam bi comme bu ñu fi ñëwoon tey dañ suur boo génnee sa kër doo dugg loolu le dañ laa violé moo tax mu ne yàlla dafa defal jigéen pour mu nekk dalluwaayu góor mawadda ak rahma bu fekkee mawadda cofeel lay firi ak nobeel loolu ñoo koy séntu ci jigéen rahma nag mooy yërmande loolu ñoo koy séntu ci góor moo tax mu ne wala tarumi taatallaahi bi laa taati zawjik bul topp ndigalu yàlla mukk loolu ne dangaa topp sa ndigalu borom bi nga xam ne dafa ragal yàlla wal taalami anna jihaad al niswati fi taati al azwaaji duuna mirya danga jàpp ne nag sa jihaad bii ngay def nee naa leen jigéen ñaari étape rek la am avant moo sëy ak bu nekkee ci sëy avant ngaa sëy nag jaamu yàlla rek nga am boo nekkee ci sëy nag jàppal ne kër gi nga nekk dafa sëyee bale bu ndaw boo fay ti bale jàppal ne loolu tuyaaba la donte ne sa kër la sa këru doom la ak sa jëkkër bale bu ndaw boo fay ti bale ko jàppal ne loolu tuyaaba la moo tax jigéen ñi ku ci am borom kër rek bépp loo xam ne tuyaaba bu ndaw la wala tâche ménagère bu ci xeeb dara ndax jàpp ne lépp loo ko def sa kër la nga koy seetal yaa def ci gën a tuyaaba moo tax mu ne al mar'atu raa'iyatun ala ahli bayti zawjiha wa waladiha wa hiya mas'ulatun anhum jigéen sàmm rek bu ëllëgee dinañ ko laaj nan la sàmmee woon kër borom këram nee nañ jigéen amul droit sa borom kër rek alal nga jël ko sans accord am même donte ne sa yaay wala seet sax nga jël ko jox ko sans accord am xanaa nga xam ne boo ko comme ça bu fekkoon dafa génn te mënoo kaa jot wala mu voyagé wala genre mu nga jël benn alal boo xam ne sa borom kër ko mu leer la ne bu ñëwee du ci wax dara mun ngaa jël jox ko mais donte ne sa yaay moo la seet si nga jël sa benn alal borom kër jox ko jàppal ne loolu dañ ciy am bàkkaar la amal borom këram bu jugee liggéey bu jugee bureau ñàkk buy indaale wala poussière buy indaale da koy jël fompee ko lexam ak jigéen ñëpp fii kenn ku nekk xam nga jigéen maanaam dafa fonk visage boobu benn picc bu la daloon di nga dem ci pharmacie ba laaj lan moo koy dindi wala nga laaj sa benn xarit même donte day changé sa teint bi sax di ko dindi maanaam jigéen dafa fonk boppam boobu moo tax ñu ne jigéen bu xamoon àq ak yelleef bi nga xam ne moom la yoree borom këram bu sonnee bu jugee liggéey dina jël lexam di ko fompee ay tànk borom këram moo leen jigéen rek dafa war a wàccee boppam moom mooy ki nga xam ne yàlla moo ko bind te mu nekk dalluwaayu góor beneen point bi mu nekk ida daa rajulu imraatahu ila firashihi fa abat fa baata gadbaana alayha laanataha almalaikatu xatta tusbix jigéen ñi léegi chantage lañuy jël comme ça bu fekkee da nga am sa borom kër nga am xew yu bari ak ay ndayale xam nga ndayale moom ak xew yi dañoo bari kenn mu cee mucc mais nga am ay xew ak ndayale nga bàyyi ba guddi sa borom kër soxla la au lieu que nga laaj ko ci ba mu féexee bàyyi bu guddi sa borom kër soxla la nga ne ko tànk joxu la xaalis bi
doo tëdd ak moom jàppal ne sa borom kër lépp lu mu la sant te defoo ko malaaka yi ñoo ngi lay rëbb ba bët set guddi googu noonu malaaka yi ñoo ngi rëbb teg wala yaasu billah kenn ku nekk ñaanu yàlla malaaka rëbb la ñaanoo yàlla sax nit rëbb la waxum talaa nag malaaka mooy ñi nga xam ne laa ya'suuna llaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun malaaka yi loolu rek mooy seen liggéey yàlla benn àq la leen jox mu yàqu rabbaani xel bi nga xam ne moom rek lañu war a jaamoo yàlla bu fekkee ñun nag yàlla daf fonk nit moo tax mu jox ko àqulu rabbaani ak àqulu maashi mu nekk xel bi nga xam ne moom la war a jaamoo yàlla ak xel bi nga xam ne moom la war a organiser dundam malaaka yi bu ñu leen wàccee woon fii xamuñu sax nan la ñuy lale ba saa ndax yàlla xel boobu joxu leen ko xelu jaamu yàlla rek la leen def ak yàlla wax leen ñu def yàlla tere leen ñu bàyyi ñun nag yàlla di da koo bëgg moo tax mu comme ça suñu melo mu bindee ko ahsani taqwiim yàlla ni ñu bindee dafa rafet moo tax mu ne ahsani taqwiim maanaam ci meloo ci sifa bu gën a sifa bi nga xam ne moom comme ça moom moo gën a adéquat yàlla ci la ñu bind ndax ba mu ñu bindee ba pare dafa jël malaaka yi donte ne malaaka yi ñoo koy defal lépp loo xam ne moom la bëgg ndax laa ya'suuna llaaha maa amarahum duñ mooy yàlla ci li nga xam ne yàlla moom la leen digal wa yaf'aluuna maa yu'maruun te dañuy def li nga xam ne yàlla loolu la leen tere moo tax yàlla day teg nit ak mala teg leen ba ci kanam ne ko ne nit yow lu dara danaan mala bi sax moo la gën ndax nit comme ça boobu nit yàlla nan la koy digalee ne ko defal nga ne doo def bàyyi li la yàlla tere weesuwul yàlla na la muurul ngay seet choix entre français ak arabe ndax déjà fii képp ku fi muuruwul rek nit ñi dañoo jàpp ne muuru challenge la wala dalay neex nga def ko wala mu neex la nga bàyyi ko loolu yàlla farata la def muuru ndax nee na almar'atu kulluhaa awra maa adaa wajhahaa wa kaffayhaa sax na ba yonent bi ki nga xam ne moom mooy gën gi mbindeef moom la yàlla teg moom mooy comme ça moom mooy sommet première boobu moom mooy ki nga xam ne moom moo jiital lépp sax na ba moom ki nit nga xam ne bàkkaar yi mu def ak yi mu defagul yëpp yàlla nee na la baal na la ko ñun moom bàkkaar yi ñu def tant que baaluwuñ ko yàlla ñu ko baal yonent bi danaan wax waa këram safara mënu ma leen cee muccal doomam Fatima sax danaan ko safara si mënu ma leen cee muccal ki nga xam ne moom moo gën ngi mbindeef yàlla ne ko bàkkaar yi nga def ak yi nga deful bàkkaar yi nga def ak yoo xam ne defagoo ko sax baal naa la ko yonent bi danaan taxaw guddi di julli yow ki nga xam ne dañ koy ne bàkkaar yi nga def ak yi nga defagoo baaluma la ko baal naa la ko mais ñun ñi yàlla waxuñu dara dangay gis nit day toog 1 mois du julli surtout jigéen moom daa mel ni yàlla da leen ne jaamu yàlla gi bokkoo leen ci te jigéen dañuy séntu ci moom fa saalihaatu qaanitaatun xafizaatun lil ghaybi maa hafizallah dañuy séntu ci moom ki nga xam ne dafa baax ba mën a baaxale ba képp ku jaar ci moom danga fay jaaree baax ba faw moo tax mu ne ida daa rajulu imraatahu ila firaashihi guddi googu sa borom kër bu la soxlawee te mënoo kaa bégal mënoo kaa jox li nga xam ne yelloo na ko jàppal ne malaaka yi dañuy dëkk di la ñaanal yàlla bu mu la baax te yaakaar naa ñaanu malaaka moom kenn ku nekk war nga ko daw beneen point bi mu nekk wa xaytuma zawjun radiya an zawjatihi jàppal ne sa borom kër bu la santee rek jàppal ne yow amul ngërëmal yàlla bu la santul nag jàppal ne yàlla tamit gërëmul moo tax ñu ne ida sollatil mar'atu xamsaha jigéen bu jullee 5 julleem wa saamat shahraha mu war weeru kooram wa xassanat farjaha mu sàmm ab pëyam wa ataat zawjaha mu topp borom këram qiila laha udxilil jannata min ayi abwaabin shi'ta jigéen bu jullee 5 julleem woor weeru kooram sàmm pëyam topp borom këram bu deewee yàlla danaa ko yooyu rek laa la wax de yooyu noonu bu deewee yàlla danaa ko àjjanaa ngi nii xoolal bunt bu la neex nga dugg ci xam ngeen ne loolu jigéen dafa ko am keneen am ko moo tax jigéen dafa war a xam boobu mooy ay waay jigéen na xam moom mooy kan jigéen na xam ne yàlla da koo tànn fii képp ku fi nekk jigéen rek yàlla da laa tànn ci la ne ida sollatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xassanat farjaha
wa ataat zawjaha qila laha udxilil jannata min ayi abwaabin shi'ta. jàppale jigéen bi nga xam ne dafa déggal borom këram bu ko nee defal mu def, bu ko nee bàyyi mu bàyyi ci li nga xam ne nag ci borom kër boo xam ne ak taq yi dafa nekk ku ragal yàlla. ndax yaakaar naa ku ragal yàlla du la digal loo xam ne dafa safaanoo ak sa diine. condition première mooy góor bi nga xam ne dafa ragal yàlla. moo tax yàlla naan te xayyaru li nutfikum fa innal adaqa dasaasa. tànn leen ndey ju baax boo leen bëggee am doom ju baax yàlla moo koy waxaat ci alquran ne wal baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi. sax na boo xoolee suuf sax dañ koo jigéenal la terre la ñuy wax ndax suuf ngay ji meññant bu baax mu génne la meññant bu baax lépp loo xam ne danga ko cee def rek jàpp ne du la génne meññant bu baax. beneen dénkaane mu nekk fal taalami la yanju ahadun min adabillah. fi ñuy daanelee waxtaan bi Sëñ Tuubaa di dénk kii di Soxna Penda Diop 4 choses yi nga xam ne tant que yaa ngi koy def doo mucc ci mbugal yàlla. ci leen ne fal taalami laa yanju ahadun min adabillahi hatta yatruka 4 ashyaa'in tant que 4 choses yi nii yaa ngi koy def doo mës a mucc ci ndigalu yàlla. bi ci njëkk mooy alkadibu wax li nga xam ne dëgg wal kibru ak réeréeru wal buxlu ak nay surtout góor ñi bu fekkee jigéen sax mën nañoo comprendre mais wal buxlu ak nay waru sax jigéen waxuta laa góor wa suu zann ak ñaaw njort. yàlla mu ngi naan ci alquran yaa ayyuhal ladina amanu jtanibu kathiran min az-zanni inna ba'da az-zanni ism. nee na bàyyi leen di ñaaw njort. maag soxna am mii bu ñu toogoon bu fekkoon Fatma damaa xulloo ak moom maag soxna ami toog maag soxna am bi rek bu ñu wéetoon sax Fatma même bu fekkee waxuñu ak moom day jàpp ne ñun ñaar dañuy wax ci moom la ñuy wax. moo tax yàlla dañu moytandikuloo yenn ñaaw njort yi ndax yenn ñaaw njort yi alkande la lay yóbbee. xam naa foofu la ñuy jeexalee waxtaan bi ñu bàyyi ci xel bu baax alkadibu li nga xam ne mooy fen wal kibru ak réeréeru wal buxlu ak nay wa suu zanni ak ñaaw njort. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. macha allah macha allah waxtaan bi am na solo lool te jàpp naa ni jëlee nañ ci ak ñàngat. ñu jàll ci laaj yi nga xam ne soxna yëkkati woon nañ ko pour laaj ko soxna yi maanaam bi ci njëkk mooy kii de dani est-ce que jigéen mën naa am aljana ci borom këram bu xamee ni même bu xamee ni jaamuwul yàlla toppul ndigalu yàlla. moom loolu daal lañu leerlu nee na ndax jigéen moom mën naa am moom aljana suuf tànk borom këram maanaam loolu la bëgg a xam maanaam jigéen ndax mën naa am aljana même bu jaamul yàlla bu toppul ndigal yàlla. jigéen mën naa am aljana ci ginnaaw tànk borom këram ndax Sëñ Tuubaa fi muy wax fii nii daane wala taruumi taatallaahi bila taati zawji attaqi daane bul topp yàlla doon tant que ne toppoo sa borom kër bi nga xam ne nag benn condition la tant que ne toppoo sa borom kër bi nga xam ne attaqi yaakaar naa boo wutee borom kër boo xam ne dafa ragal yàlla nag du la tere lenn loo xam ne mu ngi safaanoo ak jaamu yàlla. moo tax ñu naan dañuy tànnante ku góor ki day tànn ku jigéen ki tamit day tànn ku góor ki. waaw jàpp naa ni leeral na ko kon loolu dafa bëgg a wax ni maanaam kon jigéen mën naa am aljana ci suuf tànk borom këram ginnaaw bu tànnee borom kër boo xam ni maanaam jaamkatub yàlla la ndax daanaka nit boo ko topp boo ko tànnee mu nekk jaamkatub yàlla jàpp naa ni même boo ñëwee jaamul yàlla ci lay ndigalam di nga ci topp ba jaamu yàlla kon kooku du la génn ci jaamu yàlla ndax jaamu yàlla daa doon lu war. beneen bi ci topp mooy mu ni est-ce que jigéen keneen ki nee na est-ce que jigéen su ko boroom këram digalee loo xam ni yàlla gërëm ko maam lu xaraam est-ce que war na mu def ko. warul mu def ko ndax ba tey presque même question bi rek la yaakaar naa boo tànnee boroom kër ba nga xam ne yàlla da koo gërëm du la sant lépp du la sant loo xam ne dafa safaanu ak diine ji lépp loo xam ne danga koo def te yàlla gërëmu ko boo ko defee ndax sa bànneexu boroom kër jàpp ne ay duma nga ci am bàkkaar nga ci am. bu la sa boroom kër teree woor yàlla digal la ko ndax war na nga def nga war
nga bàyyi ko comme ni la ko sa borom kër waxee wala dangaa war a topp yàlla. bu fekkee ci weeru koor la weeru koor yàlla moom moo koy fayal boppam moom moo ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum shahra nag falyasum wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayaamin uxar. weeru koor yàlla moom moo ko jël en charge moom moo koy fayal boppam nee na la bu fekkee ci weeru koor nga am ngànt comme ça fa iddatu min ayaamin uxar boo amee ngànt nga feebar wala ngay voyage wala dara dab la mun nga koo fay ci yeneen fan yi ci la ne fa iddatu min ayaamin uxar. jàppal ne bu dul weeru koor loo xam ne du weeru koor nga woor sa borom kër bu la nee dogal te dogoo ay duma nga ci am weeru koor bi doo ci am dara. bu fekkee weeru koor loo xam ne yàlla da koo santaane moom nga def ko loolu doo ci am dara mais lu fekkee loo xam ne du weeru koor nga bëgg nga woor sa borom kër ñu añ ba pare mu ne la tegal ma ataaya nga ne ko damaa woor maa bañ jàpp ne loolu duma nga ci am doo ci am yàlla. ah kon leer na maanaam soxna yi kon nan bàyyi bu nu wooree suñu borom kër yi naan may ndox naan danoo woor maanaam loolu daa xaw a ñaaw nan leen di jéem a may ndox moo gën a rafet. ñu dellu ci tamit ci question bi nee na kii nee na nan la jigéen war a mel moom loolu lay laaj nan la jigéen war a mel. mooy li ñu doon wax sànq rek jigéen dafa war a wàccee boppam nekk koo xam ne daa war a suufeel boppam boo di def yàlla ay digalam ak ay digalu borom këram bu fekkee borom këram jaamukatu yàlla la ak li ko yàlla di tere jigéen noonu la war a mel. ndax nee na almaratu kullaha awra ma ada wajhaha wa kaffayha yàlla dafa wax yonent bi yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna yàlla moo ne yonent bi qul li azwajika waxal say soxna wa banatika ak say doom ñuy muuru di muur seeni cër moo tax sëñ Tuubaa bu muy joxee yóbbante fii mu ne ko watta sattu jigéen dafa war a nekk koo xam ne dafa war a nëbbu dara warta feeñ jigéenu jullit noonu la war a mel étiquette yi nga xam ne yàlla moom la joxe ji alxuraan jigéenu jullit noonu la war a mel. ah macha allah tamit ñu bàyyi ci xel bu baax kii tamit dellu nee na ci question am est-ce que jigéen war naa mën a topp beneen bànneex àdduna bu dul jaamu yàlla mais maanaam leneen lu dul jaamu yàlla si jigéen war na kaa jigéen mën na kaa topp bu fekkee ci borom këram la koy amee bu fekkee amee ko ci borom këram moom jarul mu koy def jàppal ne laalante bii ngay def yow ak sa copain sax laalante boobu bàkkaar la lépp loo xam ne boobu yàlla santaane ko te amoo boobu borom kër nga ciy am bànneex bu yowmal xiyaamee bànneex boobu yàlla dalay laaj temps bi nan nga ko doon passé wee bànneex boobu nan nga ko doon bànneexoo bu yowmal xiyaamee même bu fekkee dañoo dugg àjjana sax temps la ñuy jooy temps ndax dañu naan yàlla lim ñu fay ñun liggéeyuñu loolu même bu fekkee chaque jour dangay taxaw di jaamu yàlla di julli H24 di woor weeru koor loolu boo ko defee doo ci am dara boobu maanaam nee na jigéen boo toppee beneen bànneex boo xam ne du sa bànneexu borom kër moo tax ma ne jigéen ñaari étape rek la am imam mu nekk ci jeunesse comme ça di jànku wala mu dem am borom kër te boo amee borom kër yaakaar naa yu bari da lay tënk bànneex boo mënta sekk ak beneen góor bu dul sa borom kër jàppal ne bànneex boobu yow ma xëyaamee la nga koy layoo ak sa borom buñ duggee àjjana moom laa doon wax sànq temps la ñuy jooy ndax yàlla lim ñu fay dañ naan yàlla ñu liggéeyuñu lii mérité wuñ ko dañ naan buñ jégoon buñ nekk àdduna duñ toog benn minute te waxuñu astaghfirullah wala alhamdulillah wala laa ilaha illallah bu yomal xëyaamee loolu la ñuy jooy bépp bànneex boo xam ne sekk nga ko ak sa borom kër kenn du la ko laaj mais bu fekkee koo xam ne sa borom kër nga sekk ko ak beneen góor jàppal ne bànneex boobu yàlla dina la ko laaj nan nga ko doon bànneexoo te boobaa di nga ci amee ay dund. ah macha allah daanaka li fi soxna yi jot a laaj maanaam indi nañ ci leeral bi ñu am ci njàngat ni daal jigéen am na nu mu war a mel am na nu mu war a comporté woo jigéen mën na ni daa war a defaru ko maanaam ku ko gis si moom daa war a gis seet ab seet di ci gis jëmmam am jigéen daa war a mel noonu ñu bàyyi xel bu baax waaw ñu daanaka ñu wàcce foofu kàddu yi képp ku ci yëgati tànk teew na ci yàlla na si Tuuba fay yàlla fay am lépp loo xam ni
lépp loo ci jàngati rek comme ni ma ko waxee sànq rek nga jéem koo appliquer boo amee borom kër ak boo amul borom kër lépp nga jéem koo doxal naa foofu la ñuy tëjee kàddu yi rek di yàlla jox asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. lam yakun min Mustafa Muhammadi siran wa jaran fil baraya samadi lam yakun min Mustafa Muhammadi siran wa jaran fil baraya samadi madalana al-islam